xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di imam Alamine Dramé ginnaaw ba Idrissa Seck xamalee sénégalais yi que ne day wàcc daal di dellu si waat ci ëttu politique bi te si li ni mel dina fi daal di samp akub mouvement daal di koy dippee mouvement pour sauver le Sénégal kii di imam Alamine Dramé daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko si li ni mel kii di imam Alamine Dramé ne lu sabab acteur politique yu bëri yu nekk ci opposition bi di tëb di dal di ŋàññ di attaqué gouvernement bu bees bi moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo leen tëjal bunt yi moom moo leen wax que ne bëggul kenn daal di transhumé daal di koy fekk si ne li ni mel nag moom moo sabab Idrissa Seck ak ñu mel ni moom di tëb di dal ne bu premier ministre bii di Ousmane Sonko ibbi woon bunt yi ne kon suba nga gis ñu bëri si ñoom daal di daw fekk ji parti bii di Pastef ndax ne pratique boobee lañ xam loolu lañ miin te ne li ni mel daal dinay jeex ci réewu Sénégal moom moo sabab ñuy tëb di dal waaye tamit ne Idrissa Seck dafa daal di raté le train de l'histoire ci réewu Sénégal ndax ne kookee amoon na benn instant boo xam ne yàlla da koo tàccu woon waaye feccuwul ne Idrissa Seck amoon na fi daraja ba ñu bëri jàppoon que ne moom mooy nekk 4e président de la république ci réewu Sénégal waaye ne ay stratégie yu bon ak def li nga xam ne dëppoowul ak lu askan wi soxla moom moo ko daal di xañ li ni mel donc ne kookee di Idrissa Seck na daal di xam que ne jamonoom wëy na te bu amoon conseil bu muy jël di ko jébbal kookee di Idrissa Seck moom mooy parti bi nga xam ne daal dina koy jiital te muy parti réew mi na fexe ba daal di jël ay jeunes yu bees daal di leen di def ay figure emblématique jëmale ko ci parti boobee ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne Idrissa Seck ak képp ki nga xam ne dañ doon mëne comme politique bu mu daan mënee ne ñooñee askanu réewu Sénégal seen wàllu bopp ñoom ñoo génn ci ñoom ndax ne ñooñee ñoom ñoo nekk au pouvoir depuis 1960 te politique bi ñuy amal arrangé wul Sénégalais yi moo tax Sénégalais yëpp daal di leen di jëlandoo daal di leen di dugalandoo ci même lot. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.